sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine ñaar fukki fan ak juróom ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom bokkul ci li muy fàtte lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju ne sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bés bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma xéewal gu sax goo xam ne du wëlbatiku du dañ. allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqim alladi la yaxuulu wala yazul. allahumma inni as'aluka an-na'ima al-muqim alladi la yaxuulu wala yazul. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi dañoo mucc ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. xadis bi ahmad génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. axrajahu ahmad. waxtu julli yi, suba waxtoom dana tàbbi 5h35, juróomi waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. tisbaar 13h41, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn. takkusaan 16h41, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yi tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yi tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h50, juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili. di so 19h36, juróom ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.